Assalamu alaykum mbokk internet yi hein Siga vision émission mbeur ci guéwe ñeu fini tay ci marché central certifié ay champion ay ndanan ñu fekk fi thiate limousine fekk fi aussi lion bu diolof ñu ñeu tay ji sess leen fi fassene waxtan ak ñoo waxtanu lamb hein adja champion ñuy naan wa ma lay fay di nuyu wa marché central di nuyu wa tengé ñep di nuyu wa kay bax gi nga xamné fa la nek nuyu samay kosu ñom ko ante ñom malik ñom ernos di nuyu sama gaay ñom ñep di jall waté ngeej pap yar mi fi juyé ko diko ñaanal yalla xaré ko aljanna diko ñaal go jall akhu lamb gep wa di bégé gaay ep mo lol non wa aja champion tap limousine ñu ngi lay nuyu wa no la démé wa comme que ya buñ santé yalla julli ci yonenté bi sante suñu ñaari wajur di sante suñu sëriñ bu baax mam alpha tiombane wa di sante wa marge poisson yep waaw directeur bi ak sama gaay yi sama boy yi may andal ñom mo saw gaay yep wa di jalla alu lamb yep nak ñun wa teñge ñoo ñak ko xamanteni kenn la ci ñun dal papa yadda wa ñu ngi koy jalle ay mbokam yep diga jalle wa teñge yep diga ñaanal yalla yalla naka yalla xara aljana ci barki sayyidina muhammad wa diga wax ni aduna mom non la quoi bo jéxalé rek da ngay dem quoi mais yalla naka yalla xara aljana dal firdausi bi jaay sayyidina muhammad thiate limousine ci biir lamb thiate limousine lu ko indi ci lamb dafa am mam bu yu beure papa bu yu beure wala wa lamb ji mom bo doy xol dañ ko donu quoi nga don ndax suñuy mam dañ dan beure sama mam upna lamb mam upna lamb sama papa aussi tamit même nonu lamb mom tañun ay sérel lañ quoi suñ ciosa xamal sérel mom lamb moy ciosanam wa moy suñu culture dal moy lol thiate limousine bapat nga ba mbapat na mom babat na lu bare bare damay dugg ci Allah bi di mbapat di jël ci nag yi ak drapeau yi ak mise yu magi dal ñu ngi ci sabab lu dal di ci Yalla ñu ngi ci wërsegal dal ya ngi am ci gëtt yi ñu ngi am ci gëtt yi ndank waaw thiate limousine ban at nga dugg ci arène bi wa arène bi bo dey xol ay 2017 ans yagul arène bi mom dafa guñ ci lu bari quoi mais am nañu suñu quelques combats rek moy lolu comme ñaata combat nga ci am wa 10 combats rek sa mo ñu ci suñu 10e combat quoi avant corona bi non lañu mujjé beuré le 14 mars bi lañ mujjé beuré dal bobo légui amatu appareil corona bi dugg ci ci la affaire arrêté moy lool nonu thiate limousine 10 combat ñu bëggono xam 10 combat ñaata victoire nga ci am ak ñaata défaite à 10 combat yi am nañ ci 8 victoires ak 2 défaites 8 victoires lañ ci am 2 défaites waaw xeyna nak ñaar défaite mom bëggoñ ko non mais xeyna dogalu yalla la lolu la ko yalla dogale mais ñu ngi ñaan nek xama li ñew ci kanam dakka waaw non la démé dal kana la daan kana kan nga daan wa kima daan mom thiatu ki keur baba momo daan ak marle 2 mais ñima daan mom daan na ki soldat bu abib ndjay daan trompeur 2 daan sol ki ni tafa beba tafatin bu yombal daan karanya daan bisan daan koenso 2 dan satya dem ñoñ dal la beurel waaw lion bu diolof ci biir lamb ak lan mo waral lion bu diolof bi tour bi lion bu diolof bi mom xama gëm sama mbokk rek waaw mo tamu tudé sama mbokk waaw lol mo tax quoi mo tudé sama mbokk lion bu diolof bi ah wala démé quoi lion bu diolof ci mbapat la la topé wala yow ya jéki jéki ñëw ba ci biir anen bi changer tour wala nan la démé non non lion bu diolof bi mbapat la won ba par la batay ni am la massa bindu lion bu diolof ba ni ci arène ni lan mo wala lion bu diolof bi diolof nga dekk wala wa diolof la dekk wa diolof la dekk quoi mo tamat wé sam bop lion bu diolof wa no la démé kon at nga dugg ci arène bi man yaguma dugg ci arène bi daw la bëré sama premier combat arène nationale wa ak ma bëré bi wessu ni far affaire bi ñew fer bi nonu affaire yi arrêté mo war la ba legui bareu ni ñaata combat nga am exact ñaari combat nga am wala benn combat nga amagum ci arène deux combat la am deux combat la am ci arène bi wa deux combat la am deux victoires wa man ma jaan thiatu mbey jaan ak boy mana wa xam nga wasin tour wasin tour nono nono wasin tour bu bawul xamoko wasin tour bu bawul nono xawmako de mais bëri nga 10 combat
8 victoires, 2 défaites. Bo ba légui nek yenen carte yi dess yeb dama ko assurer dan ko bi nga teglanté sa carte victoire bi nga ko teglanté lan la def ci yow wa def na lu bari ci man ndax bo dé xol carte défaite yow liko andi moy sama deuxième défaite bi ndax daf ma jangal lu bari ci lamba da xama dañuy nan lamba amna défaite yo xama dalay def mbeur wa man na wax ni sama deuxième défaite bo daf ma jangal lu bari ci lamba mo waral bo ba légui lima manki won yu bari dem ko ki wat réserver wat ko andi wat ko xama tégal sama bop benen yoon mo waral 4 victoires yi ma mujjé téglé am ko dal di ci sante yalla bu baax nek ñu na xélal lañ nek mënagu ñu dara lool yépp togal suñu borom la rek waaw ciat limousine ci biir lamb ci biir guéwe ñu ñëw ci biir guéwe ciat limousine mëss na dugg ci biir guéwe faté ay ciumbukayam dugg ba paré xamni faté na ay ciumbukayam ci biir kër gi wala non biir guéwe mom loolu mom wax dëgg yalla mom yalla dimbal nañ ci quoi ñun mom wax di buñuy dem mom dañuy paré suñu lepp ndax damay and ak sama bo yo xamanteni mo wax de duñu patine mom duñu def dara te man mom bo de xol mom dañ may jox rek ni ma sotel yu bari dañ may andil lek duma lijon boy ñoy lijon ti yeb di sand sama boy ki ki melni obofal ay ñom bakka ñom ngom ñom alu yeb dal di len sand ci koda bobu bu baaxa baax koda bobu mom sand na ci yalla quoi bu baax mes nga beure ci digi geew beure combat bu metti bo xam da nga doon nit ci papa ñi bi sekk di koy recc non man mom bo de xol sama combat yeb day metti mom combat bu yomb mom buguma ko sax moy beure combat yu metti fayet jeuflante ba pare dora dan quoi ban mo ci gëna metti ci combat yo sama combat bu ci gëna metti mom moy sama 6ème combat ma coins ndax bobu non doornama buma kawo mais ma xamni xama affaire de gor la quoi dama wara bagn ma bagn nek ma jogat sisu ñu beure jappante beure ba ci beure la mu jexé ma nax ko japp ko dan ko dal mais combat mom mo gëna metti sama combat waaw ndax bobu doornama buma kawo ba xamatuma fuma ne moy mir carrément mais ma jengu xama ma xamni affaire de gor yalla la moy lolo ma jande ko jog ñew daan go quoi dor yu metti yoy nga wax ci combat bobu non dor yu metti yoy non après nan la def biñ ci joggé lan la motivé dor yu dama ci jangat lu bari dama ci jangat lu bari ndax ama gaay mo dañ ni bala ngay xam xawma nuko olof di waxé dal wa dor yu mom jangat na ci lu bari bama ci joggé ba légui dor yu combat bobu lama gëjë dal bolé bo doxal yimay combat yimay mujjé té mbabatu door lay do ngay janté ak mom ba ay final di ci am ay nakone xam nga kon ay benn combat ni dila jaaxal wa bobu day man damay dugg ci addi def ay mbabatu door lool mom ko dabo dama ci dimbali lu bari waaw champion nek ci mbeurum papat yi nek ci biir mbabat bi ci all bi non ñan ak ñan nga ci daan ño xam té am nañ tour wa ñoon bari nañu ay ñom gaskel ay ñom ki ladir jagne ñom dom do fen bo yoyep ñom dañuy jëflande ci all bi waaw xama ay ñom maurice 2 gaay yeb dañuy boye dañuy beur ay map pa birum ci allu de fatik bi lay dem ci hausin fofu nonu fofu mom xama wax dig yalla ñu ngi mbapat di ci sandir suñu bop bu baax ba ndax xama li ñuy naan mbeur mu ndaw mom da ngay mbapat quoi bo mbapaté xama ci ngay mëna am lu bari ci arène mais bo mbapatul lek bo ñëwé ba arène day xaw feñ séram mbeur mu ndaw séram dafa wara mandi beure fu la mbeur tollu di nga mëna beure genn ci mais bo mbapatul lek yu bari xama rek avant corona bi ñu ngi ci waxat yeneen combat wala dama ci yenn combat ndax man dama beure rek danaka combat muju man na xabere affaire tej dama beure rek danaka affaire dal tej mo daba tay waxatuma dara mais ma ngi taw di xaar nak wa deglo yeen ci entraînement yi commencé ngeen entraînement yeen ngi dem école dem salle wala non man mom sama sonu tej man damay entraînement chaque jour xoma sonu tej ndax lamb la ma xaba sama bop xaruma ci kenn damay entraînement def lima war wa suma combat fegon suba ma tak sama ngeen dem bari ci ma tok luma lol ndax ma ngi entraînement chaque jour paré na dal wa mo lolo yaangi dem ci mbapat yi wa ma ngi dem ci mbapat yi nank rek tout quoi di génn ci dëkk alé di dem wa ma ngi génn dëkk alé wa nank rek jël bu nga ci dara oh ma ngi jël nank tout rek wa di faatu nank rek ci mencé quoi yow say adversaire ci biir lamb ji non sama adversaire biir lamb ji bari na xagné kay gaay ñoo leen jël yégal leen tagal leen fo xamanteni agu fa té lér na mel ñoo ñëpp tay ji lamb ji amuñ ci place gaay ñu lañ jël xalal leen rek ay comme kanakan ay bourusita ñi fi ay tiatu fora bourusita amna combat bourusita bu ngeek malik ñay 37
wa mais suñu adversaire lan avant mi am combat fi mo lol non taxawna fi waxo tiatu fora mi ngi fi luis ndiago boy non dem wara beureñu nak yow boy nak defal dank yow ñoñ ngay wax ñep duñ say morom yow boy yoy ngay wax ñep duñ say morom ay luis ndiago bu sita xam nga yow ñoñ ñep duñ say morom bo luñ fi def ñam luñ fi def mais ñoñ dañ la raw ci lambo non yow deux combat nga am mais dama dakk bari dama ma put doole ma len dakk bari ma len epp doole ma len gëna fétaxalé yow mi barki serigne babu kër ki kuy mbokam na wax ak mom way yow yow bu sita luis ndiago ndanan la de yow xam nga ko li amu jollof ngay waxal de li amu jollof ngay waxal man raguluma lolu man ndawan la ci bi ndama ni boy na xol say morom ñoñ dañ la raw ci lamb xol say morom ñoñ dañ la raw war bi sulu man ak ñom ngay door xam sama war won ma war bi sulu ba gën suñu digënde ci ngay xam kan nga kan ma li amu jollof dama dox wut len te lima bëgg dama koy am ñom lima bëgg man dama bëgg deg dali ñom mu ñu ma ko tay deg ku du ñom sa mu ñu ma ko tay deg billahi wallahi taala bu si ta ngay waxal tarki nda bu ndaw bi hmm yow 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 ak ñan waxata lima joxat ma ñeneen non ya xana ñu ñu sama adversaire ndax ñi ci nekk tay bo leen jëlé tay ñaan bo leen toko ti nan bobu dama buré ak mom ay ni mais ñol ñew na da fay jot puno bëre ak ñom ndax du ci lamb lo xamanteni ni tax nañu bañe bëre ak man gaay ñu leen jël ak leen fo xamanteni ak ñëf lamb lul mo yaako quoi pour man mo tax lamb dafa soxé dafa soxé lul mo tax mo soxé yow ñoñ dañu pouvé ñoñ dañu bëre ba yegg fiñu yegg ñoñ dañu mbapat bëre ba yegg fiñu yegg nga ne dañ leen pouf man leer na man leer mu bapat ñom bapatun ko billah wala taala mu bapatun lol nonu mais do combat nga am ci arène bi mais do combat la am mais du té dama mbapat té lima leer ba leer moy ma leen tak bëre fop non bapat bi mom ko wa ko daan bapat ko xam té amna tour wala mu am buzz ñukoy dégg ci arène non xam nga man la deug nga ci lamb len lo xamanteni ni taxna may daw bay daan wala len ma ngi ci bapay dank di menjé sama waw lambo bisu dal ak tiatu fora ñepp ci yam oh sama mom tiatu fora lu sama mom waxuma keneen pourquoi sama mom pourquoi sama mom tiatu fora li ngi def defoko lambo du mas dabante la lambo amul lolu mais xol say mom batay rek ñoñ dañ la raw lu ma rawé ñam lan dessu lambo lu lan def ngof lambo lo xamanteni deux combat nga am tamit nañ waxante li fi nek rek deux combat nga am mëno ñew ne fekk ñoñ ñu pouvait def ay 8 combat nga ne yow da ngay bëré ak ñoo amul 8 combat ñoo seen combat motul 8 motul sa 8 combat gaay ñoo leen jël yéggal leen fo xamanté aguñu fa rek mais amuñu 8 combat ko ci xol ay 4 combat 3 combat lay am gaay té leen fo xamni aguñu fa mais yeen ban problème ngeen am ak mbeur yi fi parce que bo ñu waxé ñu naan gaay dañ leen yéggal mais yeen lan moy seen problème te ngeej lu sun problème te ngeej moy ñak kuñu jappalé te ngeej lool dafa soxé ñak kuñu jappalé mo ñu sot te ngeej da ngay entraînement bay bëgg dé nek ci lila war chaque jour mais do gis ko jappalé à chaque fois lepp loy def ya ko defa sa bop ak gaay ni billahi lek le combat da ngay ru sax gaay ñoo ci nek di ci def lo xamanteni le leer na li dafa metti ñom ñokoy jaank diko def yo après yow legui ngay muju am complexe sax te ngeej ñoo mang jappalé bu baaxa baax ñu ñew ci say adversaire comme yow né nga avant saison bi di tej nga mujjé beuré ñew ci say adversaire ci say natango ci biir lamb ndax mën nga ma leen limal wa ndax lamb mom yaakar na instant bi mom limu fi def mom samay morom buma leen bañul waru ñu ma mëna bañ ndax amna samay morom yo xam lima fi bëre ñom bëre wuñ ko wa ay ñom koña de ñom ka gurin ñom boy yëmbal ñom tiatu fora xama ñom ndongolo mëna ñu may sans ndongolo nga wax de wa ndongolo war nañu mëna may sans mag ndongolo lamb bu neex la ndax ñun ay adversaire de taille lañu buñ jëflanté ni day saf day neex gaay dañuy gis bëre dañuy gis rak banna woor na ya lolou combat la waaw sama adversaire mo bëre ay ñom mor kankang xama mor kankang waaw ki bëggul lu yomb nak dé ay ñom mor kankang ay ñom boy yëmbal lambaji mom bu dé lu yomb mo la taxaju mom mën nga tedd sa gër waaw bo né bo nek mbeur mom lu yomb dañ koy tek félé ndax affaire de goor yalla la affaire de goor yalla quoi amul lu yomb waaw goor mom warul bëgg lu yomb quoi lu metti rek légui yow promoteur bu la sessi won tay lan ngay wax gaay ah limay wax gaay mom né dama ki wax ak sama minage ndax paréna quoi paréna pour sama morom paréna ndax essay dafa jot quoi mu bëre ak ñom ndax ku def 10 combat kon nek essay jot na quoi nga bëre ay grand combat wara spécial wa ñu taxaw fofu ciat limousine yow 10 combat nga def te fiñu dégg gaay dégg ñu la fa lan moy problème bi wa problème bi moy xama rek moy tante bi rek xama lambu mom lambu ji essay dafa am nu moy doxé ndax côté Dakar bi ni gaay dañuy bëre seen biir xama dañuy dem
waxtaan ak promoteur yi xam mooy loolu noonu mais nag da ngeen amul yombu daal te ñun xam rek booruñu lu yombu yéen da ngeen amul coow làmb nag coow làmb bi mooy problème bi xam nga mbeur yi tamit dañuy jël ko am coow am mbooloo promoteur yi tëgg ko bu feccee mu neex bu bëree mu neex non dadul loolu sax xam ak mbeur yi moom dañuy wut lu nooy te làmba ji moom yaakaar naa sa yoon boo ko teggee di nga dem ba ci biir da ngay retour ni waat rek ñëw bëreeg say morom mais boo bëggee lu yomb dem ba ci boo demee ci paa yi tamit dina dem ba benn instant tamit da ngay am problème da ngay tournewaat bëgg daan say morom te instant boobu doo leen mën a daan kon nga teel a jëflanteeg lu metti moo gën te ñun moom xama rek man moom du ma daw combat bu ñëw damay bëree combat bu ñëw damay bëree mool kankang jaakaaroo ak moom nga wax ak moom ah ak booy yëmbal waaw mool kankang sax laa gën a soxla mool kankang moom laa gën a soxla que booy yëmbal man mor kankang laa gën a soxla que booy yëmbal ndax ya combat bi mooy gën a neex ndax ñun ñaar ay ñaari ndaanaan lañ mais booy yëmbal xam rek du ndaanaan quoi ya booy yëmbal du ndaanaan booy yëmbal nga wax de yow lu tax nga ni du ndaanaan dama ko xam rek non da nga naan lii moo tax ma ni du ndaana dama ko xam bu baax booy yëmbal dama ko seetaan seetaanaat ko da ngeen mësa dajee mbapat wala lan moo tax nga ni du ndaanaan non mësuñ daje ci mbapat mais xam rek kenn ku ne li nga gis rek laay wax moor kankang moo gën a nekk ndaanaam foofu moo dàkk bëre te man mbër mu mën a bëre laa bëgg a bëreel waaw kee moo aay waa loolu la bëgg wax léegi yow fi mu toll nii da ngaa bëgg wax mool kankang moom mooy ndaanaan bi boo yëmbal du dana boo yëmbal du dana ndax amateur yi combat bu neex la ñu bëgg te combat maag mool kankang mooy làmba ji yow boo yëmbal ndaanaan la boo yëmbal la non ndaanaa moom gisuma ko quoi non yow kon da nga ragal boo yëmbal du keesoo ragal sax man awma ku may ragal awma ku may ragal man làmba bu ma ci nam may ragal teel a tekki sama ngembu dem continuer jaay jën bi wër na yàlla aca waxal ak mool kankang muy jaakaarloog yi du lay xool waaw mool kankang moom sama combat sax maag moom mosoon nañ ko dox mais dem ba ci biir xam nga mu yàquwaat mooy loolu mais instant bi moom tey jii tey pare naa pour moom quoi ci kum yàqoo ci yow la wala ci moom non ci sama côté sama côté man moom sama côté combat du ci yàqoo ndax pare naa man mbër mu ndaw laa tout le temps maa ngi ci ban promoteur moo ko doon dox waaw boobu sëñ Mourou moo ko doon dox quoi mais ci côté la kiwee woon quoi la taxayoo woon mais du sama côté koña 2 waaw koña 2 maag moom combat la ndongolo na ma may sens ndongolo waaw comme que mu ngi ci saako yi na may sens ndongolo nan la nekkee ci saako yi yooyu itam saako yi ndongolo gëj naa bëre gëj naa bëre yéen booy tëngee ji da ngeen a ñemee lu métti yéen yow ay ndongolo ngay wax ay booy yëmbal nga naan duñ ay ndaanaan ak affaire yooyu na la may sens daa nekk dama leen gën a nekk ndaanaan ñooñu dañ laa ëpp coow làmb nag mën nañ ma ëpp coow làmb mais maa leen gën a nekk ndaanaan làmb moo tëre di rek mais ñooñu buñ jëflante woon tey jii nii tey da nga leen di weddi wër na yàlla 100% bi tëngeej noonu leen koy dundee ndax yéen a ngi ciy gis seen bopp te nga bañ a wax rek kan laa tiim la nii nga wax loo xamante ne moom mooy loolu waa 100% tëngeej waaw ñu ngi koy dund yëg suñu bopp nice ndax suñuy grand lañ fa nekk mais du tee ñu jox li ñu moom à chaque fois donte ay xel lañ sax mais ñu jox li ñu moom ñu si yëg suñu bopp bu baax a baax a baax waaw lépp loo xamante daal ñu ngi si daal waaw ñun ñu ngi si à chaque fois waaw topp seen ginnaaw suñuy grand frère lu ñu digal ñu def lu ñu tere dañuy bàyyi waaw noonu la demee quoi 100% biir tëngee yow yaa ngi ciy gis sa bopp ñu wax rek te yàlla tax waaw 100% moom wax dëgg yàlla moom bi mu sotoo yàgg na yàggul mais wax dëgg yàlla moom ñu ciy gis suñu bopp quoi ndax grand frère yi ñooñu ñooñu ci jiitu mais yaatal lañ nañ ñu quoi surtout ñu ngi sant Badou Mbaye bu baax a baax te nga tey jii tey da ciy jéem xale la mais dëgg la mu ngi ciy jéem lu bëri di ci dox yu bëri di ci wax yu bëri kon kooku bu ñu amoon ku mel ni moom ñaar wala ñett rek kon bu naa wax yu bëri dina soppaleku ci wàllu 100% bi daal ndax jàmbaar la ci waaw jàmbaar la ci quoi wax dëgg yàlla seen relation ak mbeur yi nekk ñu mbeur yi nga xam te ñu ngi tëngee nekk yeneen écrit ndax yéen mu ngi tax daal waaw ñun moom waaw suñ diggante moom lépp nice quoi nice ndax tëngeej moom ñun moom ñun ñëpp benn bopp la quoi wax dëgg yàlla ñun moom wax dëgg yàlla mbeur yi moom instant bi ñoom ñëpp benn lañu quoi waaw benn lañu wax dëgg yàlla côté boobu moom nice quoi ñu kàddu yi ak bu dee da ngay lancé appel lan lay doon li may wax mooy li ma waxoon rek di gërëm gaa yëpp di gërëm koo xamante ni kenn la si man muy Gilles Souley ak Mamadou maa leen di bégee bu baax di leen gërëm ñëpp ay tàmboo gaa yi ay Irfat yi gaa yëpp bégee ñëpp waaw boo yi ñun ñëpp maa leen ziar bu baax di leen bégee di wax ne waa Tengue ñi jàppale ñu ay ndaanaan lan ñun làmb dañ see am wàll ñun dañoo war a mën a génne champion
nañu jappalé ci loolu wa tengej bayu sétane bi sétane bi amu benn jariñ gaay ba xuñu bëré ëppu ñu doolé mais dañoo wara bayu sétane bi ñom à chaque fois dañuy sétane combat lepp yaaka defal sa bop ci da merci mbeur mu ndaw ku ne xamné dafa metti ah ndax lepp yaaka defal sa bop da metti quoi man sama sama ñu ñew taxaw japp ci mo lool nonu ndax mo yoon ba gaay fi nekk ci lamb yi nepp mo lool nonu taxu ñoo bëré ëppu ñu doolé ëppu ñu fit bi mais pourquoi ñoo mënu ñu jappalé té ñun bu ñu gënë di défendre couleur tengej té ñoo mënu ñu jappalé ñoo ñi jappalé wa tengej pour dañé politiciens fa nekk ñom ñepp ñi taxaw jappalé ñoo da ñun ay xalé lan nekk ci lamb nekk suñu yoon ñun lamb lañu am à chaque fois dañu nekk suñu entraînement chaque jour amuñ saison bu tej amuñ saison bu tejji chaque jour dañu entraînement lamb lañu gëm kon nañu jappalé ñun ñepp wa da yaax na bu ñu jappalé dañuy gëna champion non la démé quoi pour man wa di gërëm gaay yépp mo lol non ay baba pablay amet assane wa pablay di gërëm ñepp mamongom wa gaay di gërëm ay calfe di len gërëm yeen ñi wa dem bëgge bu baaxa baax ndax li mo len sa ñak fekk wa ay borom baax ngeen dal di ñaanal site bi waaw Siga vision jaar ñaanal Siga vision yalla jëmele ko ci kanam wa yeena xamna ngeen bëgg dal yalla ne lako suñu borom defal momi dara tawut wa am ragal ben ñe cadre yi ba paré dafa am leen lu mo la bëgg laaj saison bi ni gis nga lamb ji ñi mu démé saison bi passé bo xolé amna combat yo xamanté def na gaay jotu ñu ko wona bëré fimu toll ni gaay ñu ngi jëk promoteur ñu ngi jëkëlanté pour taxawal yeneen combat mbeur yi nga xamanté jëlon nañ avance bëgg jëlaat yeneen avance lool nu nga ko gisé lool risque la promoteur yi gënné avance mbeur yi jël risque la ci kan ci ñom ñaar ci mbeur mi wala ci promoteur yi wa bo dé xol mom saison mom ndax promoteur mom buñu démé bay def lool dañuy dundé yaakar rek xam mbeur mom du délo avance mbeur mom bo doon gis 20 avance sax da ngay jël rek ndax ci sa côté du garaw quoi xeyna promoteur yi ben côté bi sen risque lay doon mais mbeur mi mom ndax jox nañ la sa avance nga lek ko mo lool mais promoteur mo investir xalisam def ci pour man côté bobu risque bi ci côté promoteur bi la quoi mais du walu mbeur mi mbeur mom côté bobu day comme que métier la buñ ko joxé avance day jël rek man non la ko gisé dal waaw ko joxé avance day jël quoi ban message ngay lancer ci politiciens yi nga xamanteni lancer ci politiciens yi nga xamanteni ñom ñoo nekk bi tengeek wa politiciens yi lima leen di wax mom wax deug yalla gisunu leen dal gisunu le vraiment mom nit ki mom boy wax da ngay wax deug rek te yalla tax gisunu leen fen ndax fi da ngay am combat ben politicien dula jappalé dañ lay sétan da ngay dem ci ñom ñun le suba ginaaw suba ginaaw suba tax mom mbeur mu ndaw dafa metti trop dañu xam ñun ay mbeur yu ndaw lañu ko do jappalé mom dafa dess carrément te nga ay champion fa né ay boy yu mëna bëré ma sha Allah ndax bo dé xol ñun reen suñu égéri mo jël pé wa égéri kay ba ñom ñoo jël pé kon xam nga fofu ay ndanan ñi ngi fa mais problème bi jappalé quoi ñi ngi wo autorité yépp ñu ñëw jappalé ndax ñun ay ndaw lañ rek ama da ndaw mom boko tégué loxo mom ndaw ñu am gëm bo leen tégué loxo rek dañuy dem wa moy lolu wa sant gëram am koy sant waaw di sant suñu kursi rek Ahmed Konaté ak Malick Thiomban ñom Ablaye Ndong ñom Garan Lay ak suñu président Igri Gorgui Siss wa di sante ñep di sante sama mbokk Djolof yi da xama rek dañuy sonn ci ñun gaay mu wax deug yalla mom deug la sérel mor la la mais man dama saf ci seen biir ndax dañuy def lu neex ci man dañuy jant lu neex ci man xama rek ñoñu am awma seen fay dal maire yek boy ñi may andal yep di sante suñu wa deug wa morla bi ma joge man sérel mor la la mais waro boy mor la la tout mais du won dun ñaan eso koy don e lamba bu deri dun ñaané de bu baax ma waro serigne bu baax mam alfa thiomban ma la hay fay sam papa mbay serigne sa ben pap day sonu ci man ko bu ma amé combat daf may ñaanal ba paré yëkëti xaliss yu bari mayma xaliss yu bari lay yëkëti mayma xam ko ko awma fayam wa di sante mafia bi yep mafia bu waw bi xama ñom tor ñom assane xama ñom def ñom ngom xama ñom mama ngom ñom ibou sahou ñom abdou xama ñom pablay seri aida xama ñom baba xama gaayep dal di len sante ñom ñangu fara maren waw ñom alburi sama dom day ak deuxes ñom leo jolof xama surtout alburi ne xama tay ji tay luma am rek mën na wax ni mom la quoi dafa jouer lu bari ci man xama ndax daf ma gis beugal ma bopam di ma jappale ci lu bari du ma setan koku xama sama dom day sama lepp di yëkëti xalisam suba ko te definance ci man xam koku buma toge tele santu mako rek kon duma gor quoi koku mu wax deug yalla mom nit kenn la ci man dal waw diko sante bu baax di sante samay ñaari wajur bu baaxa baax di sante wa tengej bi ma joge nek wa kon ba wa jorga
bawuma ken sama keur mam sama tante xama ñom amet xama ñom baba gaay yeb ñom ki aluy sama apprendre bi bo yeb waaw di sante ñep dal wa marge poisson bawuma ken wa di sante xama ñom kalu yi ñom pambay xama ak yow ba yaay fal bi xama di la wax ni li refet na quoi ndax aduna mom ni la rek jappalante la rek li nga def li mom xama dañ koy refetlu bu baax di ñaanal li xama seen site bi xama yalla Siga vision xama yalla jëmele ko ci kanam dem ba doon tele bu mak xama lool lañ lay yene te lool lañ leen di ñaanal te yalla mën nako aduna mom dara xewul soti tempo rek waaw yalla baxna quoi ñu leen di ñaanal bu baaxa baax dal wa di refetlu émission bi contane nañ ci torop wa nañ ñoom am mais muy nuyu kenn ci mana sama go sama xal badu mbay mom wax ko legi badu mbay bu tengej ambassadeur tengej ma ngi koy nuyu bu baaxa baaxa baax di jali aussi wa ben bota ñep ma ngi leen di jali suñu dom suñu xarit suñu lepp muy lay ndjay mi gene aduna barki dem ñu koy jali wa ben bota ñep di koy jali ñom major xam nga ñu koy jali ñep bayiwuñ kenn di ma di leen di ma saw bu baaxa baax di bege ñep di xiyal ñep Siga vision ni lay deme sansu ni neena le na gaay daw abonné gaaw émission yu graaw ñu ngi fofu aja bigo sama gaay wa yaay faal tik tik hein jël tik tik yi ak nawet bi ni tay fayu